seen cabinet Touba Tawfekh santé moo leen indil produit bu soxal góor ci néegu sëy waaw moom Touba Tawfekh santé moo leen indil garab bu baax ci góor di ko jàppale si néegu sëyam di ko dolli kattan comme ni mu waree ani ñu doon waxtaan ak seeni jabar ba fajar ndax ñàkk mën dara mbokk yi loolu jeex na fi gam kattan rek guddi gi dina neex rax ci dolli yow mi nga xam ne dangaa manqué maniw jëlal garab bi nga xam te ne mooy gam kattan ndax day defar sa maniw ba mu baax a baax dolli ci la garab bii di gam kattan dafa baax ci hémorroïde ndax da koy traité ba mu set wecc ak Touba Tawfekh santé sëy bu neex te dëgër moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muxiin wa bika nasta'in ñu ngi nuyu mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci chaîne bii di Serigne Babacar Diop TV ak suñu page Facebook ak suñu compte TikTok boobaak léegi lépp loo xam ne rek ay ndénkaane ak ay njariñ jariñ ki fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira luñ ci xam rek ñoo ngi koy bokk ak yéen tey nag ñu am lu am solo muy ay turu yàlla yoo xam ne aimatu suufiye yi fonkoon nañ ko trop trop nitu yàlla yi seen mbir la woon mu mën a jariñ nit ki bu baax a baax ci mbirum àddunaam jariñ ko tam ci mbirum àllaaxiraam mën ko defal barke mën ko defal wërsëg mën ko defal fatku mën ko musal muy ñeenti tur yi muy yaa kaafi yaa xanniyu yaa fataahu yaa razaax muy yaa kaafi yaa xanniyu yaa fataahu yaa razaax boo demee ci téere gaay yu baax yi muy aimatu suufiye yi ak aarifoona billaay yi da nga fekk ci seeni waay ndare ñeent tur yi ma wax ay tur yàlla yoo xamante ne asmaullahil xusna la wa sifaatullahil ulya fa lillahil asmaul xusna fadaw biha kon yàlla bëgg nañu koy woo ci turam yu rafet yi xul aduhullah aw aduhu rahman falahul asmaul xusna moom yàlla nee na mooy yàlla mooy rahman mooy allahu mooy rahman nañ ko woo kon moom bëgg na nit ñi di ko woo ba suñ ko woo mu mere ñu bëgg na ñu koy ñaan ba suñ ko ñaanul mu jéppi ñu bëgg na ñu buur jëm ci moom ba suñu demul ci moom maanaam mu tëkkuñu kon lépp lu baax rek ak lu am njariñ ak lu am yiw ak barke ak loo xam ne fayam yàlla rek moo xam ne mu toll dañu gën a leneen lu dul moom tur yi nag tur yu am rawxaaniye la ndax tur yàlla yëpp dafa am rawxaaniye waaye yii ma wax nii da cee rawati ndax fi ne bu ko nit ki dee liggéey maanaam boole ko comme ni mu àndee nii dana rawxaan dana dund rawxaan tur bi dana feeñu ku koy liggéey di ko leer di ko barke di ko ubbeeku di ko wërsëg ak xam-xam ndax tur yàlla bu ko nit ki dee zikar di ko zikar ba mu yàgg leeru tur bi day dundal nuuraaniyu nit ki
bu ko defee ci lay amee bastul xal bi ci lay amee kashful akbar ci lay amee futu xaatul baraka ci lay amee wilayatul uzma ci lay amee rida rahman yooyu yëpp da ko ci amee ñeenti tur yi daal nee nañ sax nit ki bu fekkee dafa am ñam moo xam ceeb la moo xam dugub la moo xam xorom la moo xam suukar la mu bëgg mu gën a barkeel gën a sakkan na ko ci jàng lim yi nag juróom-ñaar baax na fukk benn baax na 70 baax na 66 baax na téeméer baax na téeméer ak fukk benn baax na loo am même bu dee yëre sax nga ci ko ci jàng dana tax danga ko bërile muy yaa allahu muy yaa kaafi yaa xaniyu yaa fataaxu yaa razaax yaa xaniyu yaa kaafi yaa xaniyu yaa fataaxu yaa razaax yaa kaafi yaa xaniyu yaa fataaxu yaa razaax loolu benn doxalin la ci tur wi su koy zikkar nag bu mënee saxal li mu junni bi di ko def su ko mënee suba ngoon baax na su ko mënee benn yoon tam ci bés bi baax na bu ko dee def rek dana mujj bari barke lool sax dana mujj bari la ko lool dana mujj bari wërsëg lool dana mujj ubbeeku lool dana mujj am kaaraange boo xam ne kenn du ko mën a bët ndax boobaa yàlla lay àndal ci lu nekk tur yàlla nag nit ki day def dara ba pare boole ko tur yàlla loolu yàlla wuyu ko ci ndax li am nii fi mu ne ak li tax a jug tur yàlla daa bokkul tur yàlla dañ koy jaamu yàlla di ci sàkku ak fajuk aajo waaye nit ki du toog rek ne tur yàlla dundee loolu nitu yàlla yi xamuñu ko benn nga bay yor tur yàlla di ko liggéey di ñaan yàlla wuyu la ci mbay mi wala ngay commerce yor tur yàlla di ko liggéey di ñaan yàlla barkeel commerce bi barkeel sa njaboot wala ngay yor métier bu mu mën doon ci métier bu mu mën doon ci métier yi dagan di ko def yor tur yàlla di ko werd di ko zikar di ñaan yàlla wuyu la ci tur bi fajal la aajo yi nga bëgg di ko jaamoo yàlla itam yàlla di la nangul di la defal tuyaa ba nga koy jege kon jinga ni tur yàlla amee solo ci dundu doomu aadama ni tur yàlla amee ci jariñ doomu aadama ci jegal ko yàlla ci faj ay aajoom ci raxas xolam ci may ko nuurul xalbi wa nuurul basirati te it dana ci amee wilaaya goo xam ne al wilaayatul uzma la doon wilaaya gu màgg màgg waaw wilaaya gu màgg kon boog kii liggéey leneen lu dul tur yàlla na ko bàyyi ndax fi ne nii nit ñi ñu ngi sonn ci talsam yi di sonn ci tur rawxaani di sonn ci tur jinne yi jàpp ne rek njariñ am na ci wala mën na leen jariñ te fekk ne du leen jariñ mukk yàlla li mu wax ne looloo gën ci nit ki jàngale na ko ci alxuraan li ñu war topp yàlla wax na ko li ñu war a moytu yàlla wax na ko kon tur yi lu ñëpp xam la muy yaa kaafi yaa xaniyu yaa fataax yaa razaax ñëpp xam nañ ko maanaam ñëpp xam nañu tur yi maanaam kuy julli rek xam nga ko kon xam nga ne tur yàlla la ni ñu ko ràbbee nii nag su ko nit ki dee liggéeyee noonu rawxaane tur bi dana ko dugg ba nga xam ne moom day mujj am xuddaam mooy ku koy taxaw ci ay aajoom yëpp rek aajo biiram aajo biteem muy yaa fata muy yaa kaafi yaa xaniyu yaa fata yaa razaax mil bi baax na suba ngoon
ku mu def suba ngoon na ko def chaque jour benn yoon su ko defee ba pare mu ñaan yàlla fajal koy aajoom yàlla dimbali ko yàlla wërsëgal ko yàlla aar ko yàlla barkeel njabootam yàlla def sara ko ci bàkkaar mu bokk ci ñi am ngërëmal yàlla ëllëg di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati